waaw man Aboubacry Siddiq Sow lañ may wax. waaw fii laa dëkk Yëmbal si kër gi. voilà. yow fii yéen a luyoon Khady. waaw mën a expliquer seen nu mu demee. waaw instant yi moom si marché bi la doon jaayee. marché Lambada fii. waaw moom foofu la doon jaayee léegi nag mu dem ba benn instant mu ne dafa bëgg place si kër gi mu ñëw si kër gi bu mu ñëwee wax ko sama yaay wax ko sama yaay ne ko kër gi nijaay moo ko moom mais dina ko woo nijaay wax ko bu mu woowee nijaay bi ne ko man awma xaalis pour tabax ay magasin fii xam nga léegi sama yaay wax ko Khady nag moom mën na jël engagement tabax magasin bi xam nga magasin bi nekk fii nii mu nekk place su Khady moo ko tabax si xaalisam léegi nag bu ko tabaxee ba pare moom sama nijaay yaay bi après ñoom ñoo xool ni ñu def xam nga affaire bi daal noonu la demee voilà moom noonu la ñëwee fii daal voilà noonu la ñëwee fii. léegi lan ngeen mën a wax ci Khady ak ki nga xam ne mooy jëkkëram. waaw man nag jëkkër ji man yàlla dafa dogale man fii laa ko xamee si kër gi. voilà bi ma ko xamee yàggul ay 2 mois yooyu mais sama ñoom yaay nag ak koñ bi ñoom xamoon nañ ko parce que moom si marché bi la nekkoon mais man moom jotuma ko xam fii laa ko xamee mais li ma mën a xam moom si Khady moom mooy man lu dul baax ak tey ak nangoo liggéey man loolu laa xam si moom ndax ba mu duggee fii jour bu mu fi jëkkee dugg ba jour bu muy décédé jour boobu waaw chaque jour mooy jëndal sama jumeau yi ay li ndekki chaque jour laa la wax ba jour bu muy décédé waaw loolu moom man xam naa ko si Khady jëkkër ji nag man fii laa ko xamee quoi mais tamit amuñu woon relation quoi parce que man damay xëy su ma wàccee rek la ñuy ñëw su ma ko fekkee fii ma nuyu ko après jeex na quoi waaw man moom loolu laa xam quoi vraiment. léegi histoire bi est-ce que mën nga see nettali tuuti. waaw voilà affaire bi daal nu mu demee daal mooy dañ fay yeewu vendredi ce matin ay 7 heures jékki-jékki am ko ñëw fii ku romb fii ne Khady de dafa lakk léegi man sama jabar ñëw yéema ne ma Abu ñu ne de Khady dafa lakk ma génn bi ma génnee après am ku dëkk si koñ bi yoon na numéro doomam woo ko ne ay dañu ne dañoo dégg ñu ne sa yaay dafa lakk affaire nu mu demee mu ne sama yaay kay nekkul yemul sa si lakk mais dafa dee moom sama papa yëpp ñun nii la ñu amee information quoi dañu amee information. léegi est-ce que ñu déggoon xamoon ngeen ay xuloo seen diggante ñoom ñaar histoire. waaw man moom mosuma ko xam mais waa koñ bi moom ñu ne daan nañ jàppante si marché bi te loolu sax bokk na si lu tax mu jógee marché bi ñëw fii pour am fi place waaw mooy histoire yi mu doon am moom la jëkkër ji quoi loolu moom waa koñ bi wax nañ ko loolu moo tax borom marché bi sax mu neen pour léegi moom ñu dem xool feneen fu mu nekk pour jàmm am quoi mais coow lu ko jëlee si marché bi daal moom la jëkkër ji ñoo jàppante woon foofu ba mu génn si marché bi ñëw fii waaw loolu moom information boobu am naa ko fii quoi. léegi yow à part loolu yëpp yow jëkkër ji la moo tax xamuloo ci moom dara da ngeen doon jëflante wala. non parce que man Khady xam nga moom commerçante la Khady ci biir lay nekk man damay xëy man su ma ñëwaatee sama néeg laay nekk wala ma génn mais jëkkër ji moom comme noonu rek xam nga ni ki moom soo leen miinantewul mënoo leen di waxtaan wala nangam mais moom day fa damay ñëw jour bi daal jëkkër ji jour bu ma koy mujjee gis benn avion moo romb fii sama doom bi Mouhamed naan papa avion mu naa ko dama la indi buum nga jàpp avion bi loolu daal moom ak sama seex bi wax nañ ko ba may réer noonu quoi man daal mais jëkkër ji moom man moom mosuñu am relation lu dul salaamaaleykum sekk mu ne ma Sow jeex na loolu daal laa xam si moom quoi. léegi histoire bi ñii dañuy wax ne ñu préparé la ñu ne lu lakk normal la yow ban nga ci jàpp yow. non man moom xam nga tey problème tey am na loo xam ne soo ko fekkewul xam nga comme yow nekkoo témoin oculaire si action bi fu mu amee yow mënoo wax yow instant yi nag peut-être gendarmerie man si sama xalaat wala police ñoom nag ñoo mën a def enquête ba xam ne lii carrément ndax moo dee naturel la wala affaire bi lii la lu ñu préparé la quoi loolu daal yaakaar naa gendarmerie police daal ñoom ñoo ko lii ak tamit peut-être waaw mbindaan bi ak tamit déggoon na am na benn doomam bu fa nekkoon am na lakk-lakk peut-être mbindaan bi doom bi tamit ñoom mën nañu si indi ay leeral quoi mais xam nga ñun ñi nga xam ne fekkee wuñu day xaw a day waat trop nga ni jëkkër ji la wala nangam voilà. yow est-ce que yow gis nga mbindaan bi wax comme que mu ngi hôpital. waaw bu génnee est-ce que loolu bëgg nga mu wax. non si parce que affaire bi tamit dafa war a leer ba nga xam ne tey comme mënoo am certitude ndax moo bi naturel la wala du naturel tey su mbindaan bi waxee comme moom mu ngi woon si kër gi su boobaa yow après di nga xam carrément nu mu demee quoi voilà man loolu mooy sama xalaat. wasalaam. Khady waa xam naa wax dëgg yàlla Khady wax dëgg yàlla xam naa ko yàgg nañ ñun ak moom fii ci marché bi mu nekkoon ci cantine bi ñu jàkkaarloo waaye li ma xam ci moom mooy nit ku baax nit ku nangoo liggéey nit ku nekk jàmbaar lool wax dëgg yàlla gëm boppam nag waaw loolu xam nañ ko ci moom ndax yàgg nañ fii ñun ak moom. waaw xamante ne bu baax a baax waaw presque ay 15 ans wala mu ëpp ko waaw fii ci marché bi. borom këram Seck waaw ñoo nekkoon fii moom Seck waaw. waaw mais nag boo ko xoolee maanaam man li ma doon seetaan Khady di waxtaan ak moom sax fekku ci borom këram quoi xam naa ko nag waaw baax na daan toog di waxtaan nii quoi mais li ma ndaw si moom laa gën a xam ci moom bu baax a baax waaw moom fekk sax xam naa ko waaw mais du loolu.
waaw am lu nu bett lool nag parce que man fii laa taxaw di jaay fii ma dégg coow li waaw ñu ne problème am na Xadi après ci laa dégg ñu ne décédé na daal waaw moo am ci lu ma met lu ma am ci ñun tiis lool nag mu tiis ñu lool nag wax dëgg yàlla ak ni ñu ko xamee woon nii daal mu nekk suñu xarit wax dëgg yàlla waaw bett na ma nag trop. waaw bu la déggee ni la moo jëkk yi ñëw bokk sax néeg taal néeg bi tàkk ñu faatu ci xel ci la waaw xam nga ñoom ñaar amoon njëkkoon nañu am problème ñoom ñaar njëkkoon nañu am problème ba tàqali ko léegi moom Xadi moom ubbi ci fii ci bunt bi moom nekk ci bunt bi di jaay yaa ngi dégg mais nag après delloo gi ci ginnaaw bi laa dégg ñu ne delloo gi man mu yëg naa tàqali ko mais delloo gi moom yëguma ko woon franchement yëguma ko woon ci ginnaaw bi laa dégg ñu ne nekkaat nañ même pas nekk gi yàggul daal lii am voilà waaw. ci diggante boobu nekk na woon ci marché bi nekk noonu ñoom ñaar di fi jaay. non si ci cantine bi lan nekkoon ñoom ñaar di fi jaay. waaw léegi ñu ñëw atte leen. waaw métti jëm fi dund waaye wax dëgg am léegi ñu ne ñëw ñu atte leen xam nga rek coow yi waaw yooyu waaw mais daal wax dëgg ñoom ñaar fii lan nekkoon ci marché bi di liggéey ñoom ñaar ñëpp. waaw ñoo dem non waaw wax dëgg yàlla xam naa saytaane ñëw rek parce que lii moom man daal bett na ma tey jaaxal na ma loolu daal parce que nu mu demee nii daal moom xaw na maa jaaxal daal waaw wax dëgg yàlla xaw na ma jaaxal trop wax dëgg yàlla parce que it waaw diggante daal yaakaar naa ne jàmm daal moo ci war a mën a am diggante ñaar ñi sëy jàmm moo ci war a mën a am daal suñu demee ba nga xam ne carrément lii kat mënatu leen nekk ngeen taxali ko ci jàmm parce que sëy dagan na taxali ko it dagan na voilà loolu daal la waaye lii moom vraiment tiis na ma lool franchement waaw. marché bi daa mel ne marché bi ñàkk ngeen bari parce que aussi gars yi nee na am na rôle social bu mag. non si waaw non si waaw loolu am na ko waaw parce que moom jàmbaar la daal wax dëgg da doon yor lu mel ne ay natt yooyu daal wax dëgg yàlla am waaw yooyu moom waaw parce que bu dëgg la de waaw xam ne moom franchement moom ñoo nañ ne moom ñu bëree ñàkk daal waaw wax dëgg yàlla am. waaw xanaa di leen nuyu di leen jaajëfal rek waaw te di leen ñaanal jàmm ak tawféex waaye wax dëgg yàlla am loolu la tiis nañu di tey di ko ñaanal daal suñu borom xare ko àjjana. waaw Samba Ngom laa tudd man Samba Ngom laa tudd waaw di jaay fii si marché bi nag depuis 2000 baa ngi fi incha allah. waaw Khady Diouf di ñaan ci kàttanu yàlla na ko yàlla xare àjjana Khady xam naa ko avant bien que mu ñëw si marché bi maa ngi ko xam ne depuis tournal yëmbal jamono yooyu ñoom ñu ngi jaayee port di jaay ndékki port moog magam bu jigéen bu naan Faat Diouf ak Ndey Seck bu ñu jaayee port bu ñu wàccee ay 2 heures yi rek ñu wàcc tournal yëmbal ñu jaay leen yàpp daggati leen ko sandwich ñu ñibbi Fass Mbao par la suite si laa ñëw fii si marché bi Khady en même temps rek bàyyi port ñëw fii si marché bi def benn cantine di fi jaay nekk na fi lu yàgg nag jëkkër ji soog a ñëw waaw. situation bi xam nga jëkkër ji moom Europe la nekkoon bi mu ñibbisee fekk Khady mi ngi ci marché bi di jaay bi mu ñëwee xam naa waxtaan nañ seen biir mu xamal ko ne carrément jaratu muy dem Europe mën naa toog fii ndaxte damit Europe bu ñu toogee fii mën nañ ko liggéey ci sama gis-gis léegi Seck xam ne carrément lii loolu dëgg la si la yokkee cantine bi bii def ko cantine bu mag yokk capital bi ñu toog liggéey di gérer depuis lors plus de 11 ans ñu ngi ànd di liggéey waaw. problème daawul ci daawul ñàkk problème nag ndaxte ñun ñi dem nañ ba taay fee di leen atte si ay problème fekk Seck xoj ko wala Seck xam nga moo ko ëpp doole Seck xoj ko waaw bu ko defee ñu de intervenir te seen diggante loolu daan am des fois daan am wax dëgg yàlla daan am. est-ce que aussi li ñu waxee Seck aussi yow en tant que nekkinam boppam est-ce que tamit muy ko ñu lépp jàmm boobu. Seck moom damaa yaakaar ne saytaane da ko dugg Seck moom saytaane da ko dugg mais en personne Seck nit dafa jàng bi ay diplôme ñu nga gis noonu am na maîtrise économiste la ñoom avant mi dem Europe sax ICS gii mas na ko gérer jamono Abdou Diouf c'est un cadre liggéey jàng ba ay diplôme xam na lu muy def xam na lu muy wax économiste
gérer boppam gérer àddunaam këram gee da ko defar ba mu baax fii dem na Samba sama kër tapis rouge moo ko habillé plan bi maa ko def plan bu rafet nga xam ne ko bëgg na boppam bëgg na lu baax bëgg na xar yi mais saytaane dugg na ko naqe de dugg na ko te dégg naa si lof ne neen repp daal góor dina repp 7 ans pour te dire refaa nga dugg xam naa ba indil ko si erreur bi mais Seck moom en personne yàlla saytaane man na ko sama gis-gis saytaane moom man Seck ba bouleversé àddinaam ak Khady mais wax dëgg yàlla ba ñuy doog a ñëw moom tout impact jëkkër ak jabar nag du ñàkk këral ci diggante bi ñàkk këral. waaw xanaa di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla na seen coono yem àdduna yàlla na àllaaxira gi fente di seen noflaay ndaxte Seck xanaa lu mujj lii mu def mais liggéey na lu ko yóbbu àjjana de mais lii mu def nag moom moo fekkee moo ko def on peut dire sax ndaxte beaucoup de versions dedans mais nag daal yàlla mi xam te ay ci jéggal na leen dugal si yërmandeem rek ñoom ñëpp daal na leen yàlla dugal si yërmandeem ndaxte ay jullit lañu woon te Seck am na diine xam na àdduna jàng na du jaayil xam na bu baax lii moom seytaane mën na leen daal man pour te dire ne Khady Diouf moom muy ku baax femme bu dal dina ma problème ak Seck tamit doo xam Seck mën na ko gaañ tamit doo xam day ñëw rek ndeysaan ka ma fële mën na nëbb lool nag bëgg sëy liggéey jaamu yàlla rek lañ ko xamal Khady mais lii moom xam naa ne seytaane mën na leen daal ñoom ñaar yaa ne yàlla xara aajo. man la Modou Ngiraan dëkk fii Yëmbal marché Jàmmalaay waaw. Khady Diouf man li ma mën a témoin ci moom mooy ku baax la woon daal ñoo bokkoon nekk ci marché bi ay at yi bari na trop man li ma xam ci moom wax dëgg yàlla lu baax rek laa xam ci moom may jox ay bagages ba jëkkëram ñëw ñibbisi ñu continué waat liggéey yàgg na de ay at kay ñu bari mu leen di dimbali fii ci marché bi waxuma la dara mais ñi mu gàddu ci ay nit ci ay événement lu mel ni événement bii di ñëw 24 31 li mu doon dimbali ci ay nit di leen xaajal pomme de terre soble man xaw ma nu mu toll wax dëgg yàlla ak yeneen événement yi ay natt ay suukari koor ak Tabaski loolu lépp ñu xañ ñu ko nii dëgg yàlla métti na trop. man gas sama yaram dafa mel lu dee man dama toll. man nag coow yi am ci marché bi yëpp lu mas a am nii man daaw ma ci dugg di wax de parce que damay xalaat diggante jëkkër ak jabar dafa jigéen ña trop moo tax man mosuma cee dugg man bu nit ñi doon dem di àtta ji sax man fii laay toog léeg-léeg ma génn nii taxaw nii xool rek mais après damay ñëwaat dugg sama paa toog mais am na ñu doon dem moom di àtte foofu. ñaaw njort rek lii moom yàlla na ci yàlla musal lii kay yàlla na fi géej yàlla bu mu fi amaat sax laay wax. ndax lii man isaan yi nii li nit ñuy wax nii man bala ma ko gëm li nit ñuy wax bala ma ko gëm mooy mbindaan mi génn ba wax man foofu laa mën a gëm li ñuy wax waaw mais yàlla na yàlla musal kay lii bañ fi amati. c'est bon. ati ñu wax la li nga xam ci Khady. li ma xam si Khady bari na su ma ko naree wax fii la ñuy yendu la damaa jàkkaarloog moom place fii la ñuy nekk ba yenn heure yi bu ñu xamee ne njaay mi desatul dara dañuy ñëw si buntu palaasam bi toog fi di waxtaan Khady am na yërmande am na sutura te Khady dina la defal loo xam ne ñun ñi dende kenn du xam lu mu defal sa morom dangay ñëw mu xool sa taabal sax mu xaw a wéet mu ne la xanaa xaalis amul ma ne ko yaa lekk sama xaalis mu reetaan ne ma fayen bi moom nga jëndee ceeb yaa ngi may dégg yoroon na fii doomam ji di jooy bu ma ne ko dugal ko arabe bi mu dugal ko ci arabe bi bu bañee jàngi ji ñu jiital ko muy jooy di jooy mu ne ma doo bàyyi sama doom ji ma ne ko bàyyiwuma ko ñuy kaf di ree Khady ku baax ku laa biir ku am sutura xamaluma ko lu bon de. nu déggee mbir mi nga déggee mbir mi nu la def. ba ma ko déggee mbir mi fajar xam nga man fajar laay ñëw fii daanaka
ndax man beñe laay jaay su ma ñëwee fii naka laa ñëw rek am ku ma romb ne ma awa ma ne naa mu ne ma yëg nga rythme bi fi am ma ne ko rythme lan mu ne ma Xadi de ma ne ko Xadi mi ma waxtaanal biig si guddi ba mu di ma expliquer sa xale bu góor bi mu war a jël mu ne ma Faye de laa bëgg a jël ndax xale Pël Fuuta bii ma yore nii xale bi antalu saako yi Faye laa bëgg a jël pour mu may dimbale xale bi di dagg soble Faye di yóbbu bagage yi ma ne ko ah Faye de ku baax na te miinante ngeen mu ne ma wax nga dëgg mu toog ba ay ngoon yooyu mu ñëw ma préparé bay ñibbi mu ne ma avocat yi ma ne ko loo may doyee mu ne ma xam nga rek ni may kafeek moom loo may doyee mu ne ma duggal ci biir marché waaye nga jënd ma ngeer ak kii ndax sëñ bi dafa feebar dafa soj ma ne ko yow ni nga ma yebee man sa morom la daal di dugg ci biir marché bi jëndal ko ngeer ak yooyu ba pare daal di ñëw toogaat fee jàkkaarloog moom Xadi xamaluma ko dara bu mbedd mi doon toj tamit mi ngi si biir kii woon bii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah man maa ngi tudd Ndiolé Lo soxna Xadi day ñoo bokkoon wax dëgg yàlla di jaay fii mais man jàmm ak salaam rek laa xam wax dëgg yàlla daal day kafe ak ñun di waxtaan ak ñun waaw amul jot nag génn place am waaye bu ñu daan toog ci buntu place am ne ay boori 10 heures jëm midi dañ fa daan toog di waxtaan ndax buntu place am dafa am kër looloo tax mais daal kafe ak ree daal wax dëgg yàlla lañ xam ci moom. jàmm ak salaam. ba nga jéggee loo yëg. moo ko gisee wax dëgg am na lu ma naqari moom metti na ma lool wax dëgg yàlla ndax daal waaye looloo neex yàlla daal dëgg yàlla amul benn problème nag te su mu lay jaay wax dëgg yàlla da lay jaay lu jar lu baax a baax di café ga di waxtaan ak yow dana naxante yow daal ba jaay la wax dëgg yàlla dana naxante yow ba jaay la te amul benn problème ñun fi dañ fee nekk ñun ñëpp man ñoom awa beñeek ñoom tan si rek dañ fee ne di café di waxtaan ñun loolu lañ xam ñun ñëpp benn lañ wax dëgg yàlla ku dem jéeyi meñ xaa ñu jëm koo moytu rek daal ci xam ne daal àdduna amul solo daal ñu ànd ñun ñëpp rek kafre waxtaan daal ndax loolu ci la bokk àdduna amul solo loo gis day jeex rafetal rek yàlla yaa defal jàmm ñun ñëpp ci barke yonent bi